waa ji ñeenti yoon dafa ñëw du ñaar mais deuxième fois bi mu xam ne 18h mu ngi jot ci la jëlee paaka nee na jam ci pooju Fatou Kiné ni xale bu jigéen bi yuuxoo ci la jëlee paaka bi nag xale bu jigéen bi dafa yuuxu song ko gajj ko ci dënn parce que kanam gi la bëggoon gajj jotu ko mu gajj dënn bi ci la jëlee paaka bi nag tàmbalee jam Fatou Kiné te taw a arrêté moment bi muy arrêté mooy moment bi Fatou Kiné dakkalee yoo fekk na boobu sedd na dee na boobu dee na autopsie bi ne 37 coups de couteau la ko jam fanweer yoon ak juróom-ñaar la xale bu góor bi jam Fatou Kiné bi mu paree da ko jéggi ubbi kees bi jël xaalis bi jéggitaat ko ànd ak paaka bi dem këram. maa ngi kuy seetaan film. bu mu demee ci yoon bi enquêteurs yi nee nañ message na jabaram ne ko le problème est réglé. lii nag moo indi problème mu ngénte li nii coow nii. mu dem këram changé denc paaka bi denc xaalis bi jox jabaram lam koy jox dawaat ci multi service bi di seetaan ko mut ak di déglu. ak di daanu def cinéma. ak di déglu daanu bi sax moo ko wax enquêteurs yi dinaa ci ñëw di déglu mais bi mu gisee ni police commencé nañ ñëw di encercler lieu bi dafa daw. enquêteur ne bi mu installé woo ci kër gi ci lañ commencé jël téléphone Fatou Kiné di xool appel yi mu am ci lañ laajee waa kër gi ci lañ laajee entourage bi ñu xamal leen ne superviseur bi fiy ñëw souvent diw la tudd pourtant bañ koy laaj nekkul woon suspect de. te biñ koy laaj ci multi service bi ci kër gi lañ ko woo laaj ko te moment bi nit ñi seetaan enquêteurs yi ñu ngi jàpp suspect bi di ko génnee di ko yóbbu commissariat te nit ñi xamuñu sax jàpp nañ suspect. parce que dañ ko woo rek comme moom min na Fatou Kiné rek. comme ni ñuy laajee ci kër gi laaj ñeneen. ñu woo ko ci kër gi mais dañoo gis ne dañoo tàmbali rek lox gi commencé. mu lox ñu gis ay xoos-xoos ci yaram bi ci dënn bi ba pare tonton mi amul cohérence ñu soupçonné ko loolu ñu yóbbu ko brigade. bu ñu demee effectivement yenn kaay bi nee na ma nangu na. ba moom moo wax sax ni poche la njëkk jam door a jam biir moom nangu na ni moo faat. mais bañ ko laajee dafa ne dama bëggoon ngénte sama doom te aw ma woon. moo tax ma def lii. wala boobu lay. moom loolu la wax dafa ne dafa bëggoon ngénte doomam mais amul moo tax ma wax. voulez faire plaisir à.